je voulais vous saluer. Je voulais également vous souhaiter prompt rétablissement. Je pense tout à l'heure, quand j'ai entendu votre voix, je me suis dit qu'il était malade encore et que, comme on dit chez nous, vous êtes un homme politique qui excelle dans la communication, c'est votre identité remarquable. Et comme on disait un chanteur quand on était plus jeune, que votre lamigne, bon n'a pas raflé. Donc il ne faut pas qu'on rafle, donc il faut prompt rétablissement. Je voudrais également saluer Madame le ministre du Pétrole et des Énergies. Madame le ministre, vous prouvez au quotidien que la compétence n'a pas forcément une barbe. Donc grâce à vos actions de tous les jours. Un clin d'œil au directeur général de la Sénélec avec qui j'ai travaillé pendant longtemps dans l'arène de Sénélec. Je voudrais mettre le curseur sur une seule question. C'est le prix du gaz pour le secteur de l'électricité, le secteur public de l'électricité. Je pense qu'on ne peut pas, à mon avis, assurer un développement si le secteur de l'électricité est amputé et infirme d'un certain nombre de choses. C'est la raison pour laquelle je plaiderai, donc, Monsieur le Président, Madame le Ministre, pour un prix donc, préférentiel pour Sénélec, de ce point de vue-là. D'abord, ça a la particularité de favoriser l'industrialisation rapide, mais surtout, je pense que ça rendrait un peu sexy donc, la destination Sénégal. Donc, je pense qu'il est important que nous puissions accorder une importance particulière à cette requête, d'autant que d'ailleurs pour le fuel, c'est déjà acté parce que la Sénélec achète le fuel à un prix inférieur à celui des industriels. Je voudrais également terminer par la question de la communication. Je pense qu'on l'a dit, Madame le ministre, vous l'avez abordé tout à l'heure, il est important, comme disait quelqu'un, que le faire savoir est aussi important que le savoir-faire. Donc je pense qu'il faut que nous puissions assurer la communication, la garantir dans les différentes langues. Ça permet aussi aux populations de comprendre que même si le Sénégal devient un petit émirat, je pense qu'ils trouveront en tout cas leur compte dans ce qui est fait. Je vous remercie, Monsieur le Président. Merci beaucoup. Honorable Mahamadou Aïdara se prépare. Merci, Président. Mangelay Grum di Grum SG. Madame le ministre, Mangelay nous de nous, ses collaborateurs. Nous n'avons ay sàmmkat lañu bu ñu nee sàmmkat ñu ne éleveur mais suñu secteur dafa nekk secteur garaawul parce que loo wax rek ñu ne waa kii lu yoonam ci li muy wax pour ñun gàddu yëpp topp àll bi rek te tey dañu noo sas parce que dañoo wax ne souveraineté alimentaire loolu nag ñu xaar ko ci ñaari secteur mooy agriculture élevage ak waa pêche ñoom ñu ngi ci géej gi ma wax ne suñu secteur bi nga xam ne moom la ñu yore dafa nekk secteur boo xamante ne bi dafay créer emploi direct ak indirect te bari ñu ci dund it ñoo xam ne ñi kenn prêtewul attention ci ñoom mun naa la wax rek d'une manière ramassée mooy éleveur bi da cee dund jula bi dund ci teefank bi dund ci buuse bi dund ci jaaykatu yeel bi aussi ak jaaykatu der bi mais kiy jaay ngoon aliment de bétail buum ak kiy jaay ay fourne ak ay këriñ dégg nga ñoom ñëpp ci la ñu dund sans compte ñi nga xam ne dañuy jaay aliment de bétail et cetera bon donc ma wax ni nag loolu dafa laajoon tey préparation bu mag te pétrole bi ak gaz bi fii la feeñe te ñun xam naa bu ñu sàgganee dañu ñuy fàtte rek teg ne ñu naan garaawul nit nag bu ñu mënul accompagner ci lii ñu accompagner ñu ci la ci des ma wax nag ne sa directeur général monsieur Bitèye xamante wuñu mais dama koy gërëm parce que gis nañu aussi ni mu taxawaa éleveurs yi nekk département de Kaolack ñoom ñoo nuy wax du nun noo ko wax ñoom ñoo nu ko wax dégg nga kon mënoon wax Sénélec laa nekk li ma sekk ak yéen mooy électricité bu jafe-jafe amee xawma leen loolu nag bu amee esprit yooyu la ñu bugg mu dugg ci bopp nit ñi mais madame le ministre pour daaneel
nga jàppale ñu secteur élevage na nga xam ne secteur bu ñu taxaw tey pour mu méngoo ak jamono am doxalin yoo xamante ni dafa méngoo ak jamono kon nag moom tam dañu ko war a inscrire ci biir muy fekke ci dëgg di wax di ñu koy laaj muy tontu mu xam lu xew maa ngi leen di sant di leen gërëm. Honorable Abdou Salam Gueye se prépare. asalaamaaleykum président monsieur le président Idrissa Seck man dama lay gërëm sant la conseil yi fi nekk yëpp xam nañ ne pétrole nekkate neex na parce que wax dëgg yàlla conseil bi yàgg nañ fi mais bi commission pétrole ñëwee ñun conseil yëpp xam nañ ne nekkate pétrole neex na te gisaguñ ko wax ji bëri woon na yàlla dimbali nañu ba gis nañ pétrole ak suñ bët di gërëm secrétaire général moom mi nga xam ne defal nañu visite dans les chantiers de SAR madame la ministre man dama lay gërëm sant la président Diouf soo gisee mu tànn la ngay ministre du pétrole ngay jigéen wax dëgg yàlla man suma xol sedd na ci parce que Saloum boo ma dëkk chaque jour que jëfee su ma seetaanee Walfadjri dama doon rus dañoo soxla courant bi jaar na suñu wetti dëkk même pas 100 mètres di gërëm directeur général Sénélec moom mi nga xam ne liggéey bu rafet boobu def na ko ci région Kaolack ñi doon jooy courant yëpp tey gisaguma télévision fu muy wane ne ñun dañoo soxla courant ma dem ba maa ngi lay gërëm sant la président juumul ci bi mu lay dénk direction boobu ah madame Ndoye Sarr yaa tax ma gis pétrole bu ma demee visite chantier Sarr yaa tax ma gis pétrole ak sama bët bi li ma leen di ñaan madame la ministre visite ba dama dégg présentation bi ñu ne def nañ 17 ans de service ñii def nañ 27 ans de service jeunesse bi taxawalu Sénégal tey ma bëggoon ñu may leen chance ñu fay def stage 5 ans ba 6 ans ndax ñu xam pétrole bi nga xam ne moo jur coow li yépp ñu mun cee am chance def ci ay expérience pendant 6 ans pendant 10 ans au moins suñ amuleen liggéey Sarr sax suñ génnee dem feneen danañ fa mun a am liggéey loolu daal moo nekkoon sama préoccupation tey vraiment kontaan naa gis ne pétrole ndekete am na njëriñ bu baax a baax ci réew li ma ci yokk tuuti mooy tey bi président créé BRT madame la ministre fii Ndakaaru tey kenn amatul foo jaar avec autoroute à péage bi dem ni Kaolack soo fekkee ne mënoon na ne tuyau gaz yi nga xam ne moom la ñuy séntu ñu tegaale tuyau gaz yooyu mu utali Kaolack en attendant travaux yi di pare bala ñuy gasaat tali yi di préparer waat tuyau gaz yi war a mën a dem Kaolack maa ngi leen di gërëm sant leen. Honorable Ngoné Fall Barrow se prépare. Merci, Monsieur le Président. Madame la ministre du pétrole et des énergies, nga nekk jigéen ñëw fekk ci biir conseil bi ay jigéen ma bëgg a dolli rek tuuti ci yow ci sa présentation d'abord bala ma laa laaj li ma la bëgg a laaj jigéen ñi ngeen xam ne kii seen nawle la seen natango nekk d'abord ingénieur géologue mais nekk aussi docteur en hydrogéologie et en hydrochimie donc jigéen bu ñu mën a tiitarool def na doctorat wëlbatu ko waat aussi nekk enseignant chercheur ci université de Dakar loolu laaj na yéen jigéen ñi nga xam ne yéen a koy dégg ngeen xam ko ñu ci bëri ci yéen sax tey la ñuy doog gis kanamam donc communication bi nga wax dëgg la war na ñoo gën a communiquer ci li ñuy def yow tamit ñu gën laa xam say moroomu jigéen gën laa xam Sénégal gën laa xam bu la président Macky Sall xamee ba jox la lii jigéen ñi la ko jox yéen ñëpp ko bokk ngeen war a ànd di ko jàppale. madame la ministre man laaj bi ma lay laaj bi ci jëkk mooy ne le turu scientifique bi ñu jox pétrole mooy pétroléum benn genn wàll bi jóge ci grec petra muy roche xeer beneen bi di léum di huile jóge ci latin donc mu nekk huile buy jóge ci biir xeer léegi Sénégal dañu am ministre du pétrole ba pare am ministère des mines ma bëggoon yow nga wax ma lan mooy pertinence su lu tax ñu jël pétrole bi génne ko ci mine jël yeneen mines yi ber leen
loolu mooy premier laaj bi ma lay laaj ñaareel bi bu jëkkoon ñoo daan ànd mais cette fois-ci àndatuñu ñaareelu laaj bi mooy lu jëm ci pétrochimie sunu gëstu wane na ne emploi yu ñu soxla ci pétrole du raffinerie moo koy joxe mais pétrochimie moo mën a créer ay emploi yu doy yu ñu soxla ci Sénégal à titre d'exemple Algérie entre 2022 et 2024 et 2026 plutôt pétrochimie am na engagement créer 40 000 emplois léegi dama la bëgg a laaj pétrochimie boobu nga xam ne am nañ ci yaakaar ndax ci yow lay dépendre en votre qualité de ministre du pétrole wala boog ndax dañ ko yóbbu ci ministre de l'industrialisation yooyu bëgg naa daal nga leeral ñu si ñu jëli ci tuuti xam-xam avant ñuy dem je vous remercie merci monsieur le président. Honorable Marie-Madeleine Pinto Sène se prépare. Merci monsieur le président. Madame la secrétaire générale, madame le ministre maa ngi lay nuyu di la féliciter bu baax ci engagement ak détermination bi nga am di jàppale monsieur le président de la république ñu yàgg ak yow ci terrain bi xam sa taxawaay bu baax ba nga ëlbatiku nekk maire de Joal ñu lay féliciter bu baax di féliciter tam président ci promotion bi muy defal jigéenu Sénégal ndax bu ñu la gisee gis directrice su SAR dañuy kontaan trop di wax ne madame le ministre am na ay directeurs yu fi jot a jaar ñu waxtaan ak ñoom ñu xamal ñu lu bari ci pétrole ak gaz ba nga xam ne tey ñun fu ñu taxaw mun nañu waxtaanee pétrole ak gaz ba seen ba xelu population bi dal ñu ciy remercier directeur u Sénélec monsieur bi tey ñu ngi lay gërëm bu baax ba Petrosen jaar na fi SAR jaar na fi comme ni ma ko waxee ak ñeneen ak ñeneen. di wax ne monsieur madame la ministre man dama amoon ñaari question yu ma la bëggoon a laaj di wax ne quel défi majeur pensez-vous faire face à l'entame de cette exploitation pétrogazière en 2023 bi ci topp may wax comment seront valorisés les hydrocarbures qui seront produits. Merci, je vous remercie. Honorable Marie-Boire se prépare. Je vous remercie, Monsieur le Président. Je voudrais, à l'entame de mes propos, saluer très cordialement ma sœur cadette, Sophie Gladima, ainsi que toute son équipe, et les assurer de nos prières dans leur mission à la tête de ce département qui porte vraiment énormément d'espoir des Sénégalais. Monsieur le rapporteur, je n'étais pas censée prendre la parole étant donné que je suis membre de la commission, mais Madame le ministre a parlé de l'audit des coûts pétroliers. Et cela me tient énormément à cœur, donc je tenais à quand même lui poser une seule question par rapport à cela. Quelles sont les administrations qui ont participé à l'audit de ces coûts pétroliers? Il me semble extrêmement important que des administrations comme la douane et les impôts aient participé à un tel travail, étant donné qu'ils sont chargés a posteriori du contrôle des acteurs dans ce secteur. Je vous remercie. Honorable Matimbo se prépare. Oui. Monsieur le Président, Madame le Ministre, chers conseillères et conseillers, je voudrais me rejoindre à tous ceux qui m'ont précédé pour vous adresser nos remerciements pour vos contributions et surtout pour tout le travail qui a été fait ensemble pendant ces 2 ou 3 semaines. Oui, le Sénégal se prépare à entrer dans une période d'exploitation pétrolière et gazière, mais de façon très coordonnée, de façon à travailler avec un système de gestion approprié qui allie un cadre légal, réglementaire, institutionnel, politique et de nouveaux projets et programmes. À la lecture de l'avis, je voudrais peut-être apporter surtout attirer l'attention sur 3 points.
Ces aspects du projet me paraissent importants. Le premier, c'est que la réflexion qui a été menée de manière quasi complète s'effectue avant le démarrage du projet. Et il m'a semblé que le fait de faire la réflexion, y compris avec le projet qui a été mis en place, mis au point en 2017, cette anticipation me paraît un facteur de succès du projet. Le deuxième point, c'est que nous avons l'anticipation, le dispositif de suivi. Moi, je viens d'une maison où on aime bien les suivis, les contrôles. Et dans ce projet, il est prévu, à l'article 9, effectivement, qu'il y ait un dispositif de suivi du projet assez étoffé et qu'il y ait aussi un dispositif de contrôle. Ce que je voudrais proposer, c'est que ce dispositif de suivi et de contrôle, qu'il ne se limite pas seulement à l'énoncé du travail à effectuer, mais qu'il y ait réellement des tableaux de suivi, des indicateurs de suivi, des indicateurs de mesure qui permettent de réaliser un suivi beaucoup peut-être plus concret que ce que j'ai pu voir dans la recommandation numéro 9. Voilà, donc sur ces 3 points, si vous souhaitez qu'on puisse le revoir ensemble, moi je fais partie de la commission, donc c'est des choses que nous pouvons revoir ensemble, mais l'idée c'était de simplement attirer l'attention et le point sur les dispositifs de contrôle et de suivi. Le premier concernant l'utilisation des dossiers de 2017, le deuxième concernant le dispositif de suivi qui est décrit dans l'article 9, et le troisième point concerne le dispositif de contrôle. Voilà, je vous remercie, tout en demandant peut-être encore un point que moi pour l'instant je n'ai pas en tout cas de réponse, c'est les déchets et pollution. Je n'ai pas trouvé beaucoup de réponses sur les déchets et pollution. Je n'ai pas trouvé beaucoup de réponses sur le traitement de la pollution et des déchets onshore ou offshore. Les déchets et les rejets. Voilà, madame, ce que je voulais dire sur ce travail pour lequel je me joins encore à tous ceux qui ont pu féliciter les membres les membres de la commission qui ont travaillé là-dessus. Merci. Honorable Maodo Sarr se prépare. Wa assalamu alaikum mbooloo mi, monsieur le président ñoo ngi lay féliciter di la jaajëfal ci taxawaay bi di féliciter le rapporteur Wardini waaye di beral nuyoo nag ak remerciement EG ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxawu na ko ci message yi ci rappel yi suba ak ngoon guddeeg bëccëg soñul benn yoon EG mention spéciale à toi di féliciter aussi sama collègue yi ginnaaw bi ma dalalee collègue yu bees yi nga xam ne ñoom la ñu installé tey di leen wax dal leen ak jàmm ak salaam di féliciter intercommission bi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun di liggéey madame la ministre félicitations à vous ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal ñu nekk ci sa ginnaaw ñun ñi nga xam ne bi mu tàmbalee ba léegi manqué wu ñu benn audition du ñu toogaat di laaj dara ndax lépp xam nañ ko ñëw ngeen fii ànd ak ñun ci liggéey bi question bu ne buñ leen posé répondre ngeen ñu ko fii ba lépp leer ci suñu bopp kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di beral tamit wax dëgg yàlla nuyoo ak remerciement madame la directrice bu Sarr ci dalal biñ ñu dalal ànd ak ñun toute la journée wax ñu njariñu Sarr fii ci Sénégal waxuma sax Sénégal waaye Afrique dama ne je suis à l'aise instant bi ku wax pétrole ma commenté ku wax pétrole ma tontu ndax lan yéen ñii te it seede yàlla te ni ma koy defee man nii noonu laa bëggee mu leer ci bopp Sénégal gépp madame la ministre xam nga lan communication nañu communiquer ci
ci lan ci langue nationale surtout nañu dugg ci biir sénégalais yi leeral leen ndax ñi wax li may wax chaque jour ñi war a wax bu ñu waxee rek lépp day leer waaye bàyyi nit ñi ñuy wax te li ñuy wax xamuñu ci dara ba ñu yaakaar ni lii nga xam ne mooy découverte bi am Sénégal bu ñëwee day taalum réew yal nañ ci yàlla musal président Macky Sall dafa ni PSE Sénégal émergent am ñu ne horizon 2035 man dama naan déedéet horizon 2048 ndax suñu pays yii ñu war a exploité jëm ca 25 ans am yeneen yoo xam ne laalaguñu ko yal na nu yàlla defal jàmm ci Sénégal te lii bu ñëwee it mu doon suñu njariñ ñun ñi ñëpp njariñu Sénégal barke Cheikhul Khadim loolu laa ni woon dama koy wax di leen remercier bu baax a baax jërë ngeen jëf merci. Honorable Aminata Fall Mbacké se prépare. Assalamu alaikum. Monsieur le Président, ñu ngi lay nuyu di nuyu sa secrétaire général di ko sant di ko gërëm ndax ku yàgg ci jataay xam ne téeméeri nit yëkkati seen loxo bindu te nga ku yëkkati nga aw ci turam bindu ko kooku liggéey tax nga def ko waaye boo doon tànnale rek doo ko def. Madame la ministre ñu ngi lay nuyu du nuyu ñi nga àndal ñëpp ndax ay kilifa lañ am na ñu ma ci xam am na ñu ma ci xamul waaye seen yëngu ak seen liggéey mel na ne reenu puloox la fa mu aw day fet te mën na am ñu xam ci dara di nuyu Adama Diallo di nuyu Sarr di nuyu Bitey di nuyu kilifa yi fi des te xamuñu leen di la xamal ne li tax ñu delloo la ministère gii fi nga commencé diggutu ko il faut ñu wóolu la delloo la ko teyit boo guddee fan da nga ci yàgg gis nga nit ñi ku leen jàppandal seeni mbir dimbali leen seeni affaire yàlla moo lay jàppale kenn du la jàppale lu ko yàlla man mii di wax ak yow ni maa ngi xëyee Kaffrine xam nga xëyee Kaffrine ñëw fi fekkoon ne tey dama naan fu may duyee gasoil fu may amee pétrole fu may duyee isaab duma ko man li ngay jëfandikoo li nga yor ku xëy dana ci jëfandiku te kenn déggagul mankaam kenn déggagul seeram kam malee ngi nii moo nu gën a seer gasoil fop kon loolu seen liggéey ak seen taxawaay ak seen xam-xam moo tax yal na ko yàlla jëmale kanam ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñi nga àndal ñëpp directeur yi xam ak yéen xamul yi nu xamul dañ leen jéem a xam parce que ku baax di ndaw am xam-xam di liggéey ku dëkk ca dëkk ba te baax wala nga bëgg fa dara war nga koo xam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp président gi dañ laa gis waaye ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm parce que ku la xamul it dégg na la tey ñëpp a la xam boo waxee ñu xam boo waxul ñu xam allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. Honorable Adja Koumba Ndiaye se prépare. Merci beaucoup, Monsieur le Président, pour me pardonner la parole. Monsieur le Président, mon intervention pour vous. La première intervention, c'est pour vous. Monsieur le Président, nous avons bien travaillé ce document. Nous avons beaucoup travaillé. Monsieur Wardini, tout le monde a mis la main à la pâte. Moi, j'ai beaucoup appris avec ce document, parce que je suis une très grande profane en matière de pétrole et de gaz. Mais j'ai beaucoup appris avec la patience de M. Wardini. Monsieur le Président, je me demande toujours pourquoi nos avis ne sont pas mis à la disposition des populations pour qui nous travaillons. Parce que je me dis que c'est un avis qui appartient aux populations et on les garde
Des étudiants sont venus chez moi, je leur ai montré des avis. Ils m'ont dit, mais pourquoi vous les gardez? Pourquoi on ne peut pas bénéficier de ce savoir? Monsieur le Président, je m'excuse, je ne vais pas vous poser cette question. Mais ça me taraude les nerfs. Franchement, je voudrais savoir si la loi, je ne suis pas juriste, si la loi permet au CC de publier ces documents, ces avis, peut-être avec la permission aussi de Monsieur le Président de la République. Mais c'est des documents très, très valeureux. Et on les garde. Je trouve ça dommage parce que le peuple a droit à savoir. Madame la ministre, je commence par vous remercier. En effet, une fois je suis venue dans votre ministère pour demander une audience. Et au moment où votre secrétaire était en train de prendre des notes, vous êtes sorti de votre bureau, vous êtes venu, vous m'avez salué. Et je me suis dit, mais moi-même je n'en revenais pas parce que c'est rare de voir nos ministres. C'est rare. Ils ne sont pas accessibles. Ce jour-là, vous m'avez reçu. Et séance tenante, vous avez réglé mon problème. Ce n'est pas un problème financier, c'est un problème de matériel seulement. Et vous avez même appelé vos collègues de la Géoule pour qu'ils m'assistent. Ça, c'est une qualité très rare de nos jours. Et je l'ai beaucoup apprécié. Je ne vous ai pas remercié sur le champ parce que j'étais tellement émue de votre attitude ô combien positive envers moi. Je me suis contente de prier pour vous. Quand je suis sortie de votre bureau, j'ai prié. J'ai demandé à Allah de vous donner une bonne santé, mais surtout de vous laisser dans l'attelage gouvernemental de quelle que soit la tête du gouvernement. Madame la ministre, je voudrais savoir à quand l'avènement du pétrole et du gaz. Je suis un peu confuse. Parmi votre staff, les uns nous ont parlé de 2023, les autres de 2025. Moi, je vais être fixée. Je vais être fixée parce que je suis en train de manager un petit groupe de femmes à qui je promets toujours, attendez, soyez patients avec l'avènement du gaz et du pétrole. Inch'Allah, tout va aller, tout va bien marcher. Maintenant, je voudrais être fixée sur la date exacte. Je ne vous demande pas un jour ou un mois, mais dites-moi en quelle année le pétrole et le gaz vont être disponibles. Mais à la disposition des populations. C'est ça que je voulais vous demander. Madame la ministre, je voudrais savoir quelles sont les possibilités que vous avez dans votre ministère pour que les personnes handicapées bénéficient de l'avènement du pétrole et du gaz. Je sais bien qu'elles vont en bénéficier parce que son Excellence, Monsieur le Président de la République, Macky Sall, est généreux. Il va financer beaucoup il va faire beaucoup de social. Mais je veux parler en termes d'inclusion, de formation, par exemple des jeunes handicapés qui ont des diplômes, qui peuvent être recrutés dans les métiers du pétrole et du gaz. C'est ça que je voulais demander. Monsieur Bardini, vous m'excusez, je vais poser encore la question. Mon dernière question. Monsieur Bardini a été très patient avec moi. Il m'a toujours expliqué ce que c'était ce qui était ce fonds souverain intergénérationnel. Monsieur Bardini, c'est beaucoup de bruit à me l'expliquer. Les collègues, tout le monde s'en est mis. J'ai compris. Vraiment, j'ai compris ce que c'est de ce fonds souverain intergénérationnel. Ce qui me préoccupe, c'est sa gestion. C'est la gestion de ce fonds qui m'a toujours préoccupé. Parce que, selon mon expérience, depuis du temps du président Senghor, on a toujours prêté de l'argent aux jeunes qui voulaient monter des affaires, qui ont des start-up, des trucs. Mais c'est toujours la faillite. Personne n'a jamais remboursé, personne n'est jamais allé en prison. Donc moi, je suis inquiète avec ce fonds, surtout un fonds qui est confié à des banques locaux. Je voudrais savoir ce que vous allez faire avec ça pour que ce fonds souverain intergénérationnel appartienne aux futures générations.
C'est que ma dernière question, Madame le ministre. Ma dernière question, Madame le ministre. C'est vraiment, je n'insisterai pas parce que c'est pas la peine. M. Bardini a repris ça dans son rapport. Je lui ai posé la question, il a été plein de patience. Parce que je n'avais pas compris et j'ai toujours insisté. Je vous remercie, Monsieur le Président. Je vous remercie, Monsieur le Président. Honorable Eliman Diouf se prépare. Merci, Président. Assalamu alaikum. Président, ñoo ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal di sant bu baax it di nuyu EG secrétaire général nuyu président intercommission Cheikh Diop nuyu le rapporteur di nuyu l'ensemble des conseillers ñi nga xam ne ñoo àndoon ak administration bi ci liggéey bi nga xam ne moom lañ doon def ci intercommission yi di wax ne macha allah EG li mu doon mate na ko li mu waroon def yëpp def na ko xam nañ lu bëree bëri liggéey nañ ci dal liggéey ci teg liggéey ci teey liggéey ci xam-xam ak ci condition yu baax nag defe naa conseil bi yàgg nañ fi depuis 2018 ñu ngi fi mais liggéey bii ñu liggéey ci intercommission bii passé liggéey bu excellent la kon ñu ngi leen di sant ñu ngi ko seqal ñëpp di sant le rapporteur vraiment yaakaar naa ne lépp loo xam ne def nañ ko topp nga ko point par point sotti nga ko ni nga xam ne moom nga ko war a sottee def nga ci sax yaa président ak ñu ngi ko àndal ak administration bi loo xam ne leer na nañ ci suñu bopp beneen ba ca des ci mbiru pétrole ak gaz léegi buñ ciy wax danañ mën a taxaw bu baax a baax wax ci lu leer nañ ñi loo xam ne kenn du ko dindi te loolu fii lañ ko xame Madame la ministre ñoo ngi lay nuyu di nuyu say direction ak ñi nga àndal ñëpp ak administration bi di la sant di la gërëm di la féliciter tamit ci confiance bi nga xam ne président de la république jox na la ko xam nañ la bu yàgg avant président de la république président Macky Sall nekk président de la république xam nañ la tamit bi mu nekkee président de la république xam nañ la bi nga commencé yor ay responsabilités comme poste de ministre di sant nag sa ay direction yi li ñu leen di sant mooy bi ñu ñëwee fekk si ñu ñun amuñu question parce que bi ñu ñëwee fekk si ñu taxaw nañ point par point lu ñu jaaxaloon laaj nañ ko ñëw nañ ak xam-xam ñëw nañ ak teey ñëw nañ ak dal jox ñu information yi nga xam ne ñoom la ñu war a jox ba mu dugg suñ bopp leer nañ ñu ñëw fekki leen ñu jël seen temps taxaw ak seen xarañte ak seen cabarte ànd ak ñun ay journée ba mu egg ci wan ñu fu ñu wan a woon taxaw ci lu ñu war a taxaw leeral ñu tamit lu ñu war a leeral kon mbiru pétrole ak gaz léegi leer na nañ membre conseil économique social environnemental man damay ñëw ci dëgëral li nga xam ne moom mooy recommandation yi ñu def parce que bi ñu njëkkee di exposé ñun dañoo laaj ci secteur bi ñu nekk parce que comme dañ ne pétrole gaz day indi koom-koom ci réew te koom-koom boobu muy indi am na ci benn pourcentage boo xam ne day yokk budget état bi te budget état boobu muy yokk mu am ci secteur boo xam ne moom lañ yor muy secteur agricole bi te buñ nee souveraineté alimentaire dañuy encadrer li nga xam ne mooy secteur agricole bi du début à la fin c'est-à-dire gis naa fii ci recommandation numéro 14 bi ñu wax ne ni ñu war a taxawee ci jàppale li nga xam ne mooy ISRA loolu dikkoon nañ ci dañ ciy dikkaat ISRA mooy ki nga xam ne ñooy xalaat di tëgg di defar li nga xam ne mooy semence te bu ñu waxee mbay semence moo tax ñuy wax ay semence de pré-base ci façon bu nekk ba nga xam ne loolu nañ ci jàpp ba peut producteurs yi nga xam ne ñoo nekk à la base nga xam ne bu ñuy wax production bu mag boo xam ne bii tey dinañ taxaw bay xalaat transformation bay xalaat consommation production boobu moo tax soo amulee production bu doy bu baax bu sell bu taxaw bu am fa mu war a amee doo am produit boo transformé
te loolu ISRA mooy li nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy gëstu loolu te li ma leen waxoon ci Sénégal jiwu dafa jeex ci Sénégal pré-base amatul ci Sénégal bëreetut su ma ne amatul mooy bëreetut mi nga am par tuuti tuuti ñu wax ci li nga xam ne moom mooy accompagner mbay mi muy les matériels agricoles bu ñu la waxee matériel agricole pour mu yaatu pour mu law ci askan wi waxuñu matériel yu mag yi ay tracteur waxuñu ko toujours damay dellusi ci petit matériel agricole nga jënd benn par tracteur jox ko kenn nit nga jënd 50 machines mbay jënd 50 machines ji jënd 50 machines deqi jox ko juróom fukki nit ñu am ñetti kenn ku ne am ñetti machine loolu dama ne recommandation boobu dama koy gën a dëgëral yow madame la ministre soo demee fañ koy wax xam naa fañ koy natte danga ko fekkee bu ko defee nga gën koo leeral beneen ba ca des muy li nga xam ne moom la ñu wax mbirum engrais bi nga xam ne yaakaar nañ ne keroog fii exposition bi wax nañ ko fi ñu ne ci pétrole bi ak gaz bi am na ci benn partie boo xam ne dañ ci mën a am engrais loolu tamit engrais boobu ñuy fexee mu nekk engrais wàcc ba ci petit producteurs yi ci à la base ñu nekk ca digg àll ba loolu tamit soxla woon nañ ko ñu soxla tamit ci bu ngeen di jàppale li nga xam ne moom mooy ñuy transformer ñu bañ leen a def ay grande usine yoo xam ne yii rek grande usine yooyu loolu ñu bëri jotewuñ ca bu ngeen bëggee laal population bi da ngeen di def da ngeen di accompagner petite et moyenne entreprise yi ñi nga xam ne ñu ngi def ay unité de transformation à la base yooyu ñu jàppale leen ba fa nga xam ne fa lañ war a yegg ñu yegg fa ci matériel accompagner leen ci renforcement capacité technique ak gestion financière ak comptabilité ñu jàppale leen tamit ci accompagner leen ba ñu mën a am ay francs yi nga xam ne moo leen di autoriser ñu mën a jaay seen produit fii ak bitim réew kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon wax bu dul loolu rek ñu ngi leen di sant ñu ngi gërëm directeur yépp nag vraiment li ñu waroon def yépp def nañ ko waaye nag ñu beral nuyoo directrice Sarr parce que jigéen la suñu morom la suñu jigéen la comme ñun kon dañ koy sant di ko gërëm di kontaane di bëgg nag directrice yi gën a bëri ci li nga xam ne mooy gouvernement bi ak ministre yi kon ñoo ngi leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. Honorable Ibrahima Sall se prépare. Bonjour, Monsieur le Président. Je salue Madame la Secrétaire Générale, à la Commission, le rapporteur et son Président. Je voudrais également saluer Madame le Ministre, Madame la Directrice des Relations avec les institutions du ministère du Travail, saluer les conseillères et conseillers, saluer toute l'équipe qui accompagne le ministre. Je voudrais insister pour féliciter l'intercommission par rapport à l'excellent rapport. Peut-être insister sur deux aspects de recommandation. Le premier aspect sur lequel je voudrais insister, c'est quand on parle de travail, création d'emplois. Nous voudrions insister pour que dans ce concept de travail, création d'emplois, qu'on mette à chaque fois à côté de création d'emplois décent. Pourquoi nous insistons sur le concept décent? Parce que c'est un concept qui, aujourd'hui, je parle sous le contrôle du ministère du Travail. C'est que l'ensemble des conventions que nous avons ratifiées avec l'OIT insiste aujourd'hui pour que le statut de travailleur et le statut d'emploi qu'on crée soit décent, parce que c'est ça qui permettra à ces travailleurs d'être pris en charge socialement par la retraite, d'être pris socialement par la protection de la maternité, d'être pris en charge aussi par rapport à la prévention des risques contre les accidents. Vous savez très bien que le domaine dans lequel nous parlons, c'est un domaine très nouveau, où on a insisté pour le renforcement de capacité. Donc, je parle sous le contrôle du président Cheikh. Je voudrais vraiment que dans le rapport, qu'on insiste à chaque fois qu'il y a création massive d'emplois, qu'on aille sur travail décent. Vous savez très bien que dans les grandes mines d'or de Sabadola, c'est souvent des zones mixtes où les travailleurs sont exploités. C'est des travailleurs qui sont journaliers à vie ou bien pendant des années sans être employés.
Vraiment, le concept là nous permettra d'avancer vers l'amélioration des conditions de travail. L'autre élément, c'est par rapport à l'administration du travail. Vous avez parlé de création de postes de formation, renforcement de capacité dans les métiers du pétrole et du gaz. Nous pensons que nous avons besoin que ces administrateurs, que l'administration du travail, les inspecteurs du travail qui doivent administrer, qui doivent contrôler dans ces nouvelles firmes, dans ces nouvelles exploitations, puissent être renforcés aussi dans le cadre des métiers du pétrole et du gaz pour pouvoir valablement faire en sorte que le contrôle et l'administration du travail soient bien menés dans ces différentes structures. Je voulais terminer par Madame le ministre, saluer comme tout le monde l'a fait et vous féliciter par rapport à l'excellent travail que vous abattez. Juste insister sur l'inclusion, comme vous l'avez tout à l'heure dit. Vous avez un département ministériel très important. Nous aurions même aimé que ce soit au ministère d'État parce que l'avenir, en tout cas d'une grande partie du développement de notre économie, aujourd'hui dépend du pétrole et du gaz, comme tout le monde le prévoit. Nous souhaiterions, en tout cas, comme toujours, vous êtes en train de le faire, avec les différentes directions concernées, Sénélec, SAR, etc., que les travailleurs soient mieux impliqués dans les réformes en cours dans le département. Parce que c'est eux qui sont à la base de tout ce qui sera fait sur le terrain. Donc nous souhaiterons que cette inclusion permette une meilleure implication des préoccupations des travailleurs du secteur dans l'ensemble des réformes qui sont en cours pour qu'ils soient des acteurs, comme beaucoup de l'ont dit, la communication transversale passe par vous, par les directeurs et par eux-mêmes en tant que travailleurs. Je voudrais vraiment vous remercier pour l'excellent travail que vous êtes en train de faire avec l'ensemble de vos équipes. Merci encore une fois. Honorable Imam Bamba Sall se prépare. Merci beaucoup, Madame la Secrétaire. Merci, Monsieur le Président. D'abord, de remercier le Conseil BIEP, de remercier à travers Madame la Secrétaire, parce que mon papa Guinée il y a 15 jours. Monsieur le Président, je remercie vraiment le Conseil, c'est une famille. Madame la Secrétaire dirige une délégation pour Amsolo, qui se tourne, Monsieur le Président, Dialesi, vraiment, à mon nom, à toute la famille. Nous remercions le Conseil, nous ne pouvons pas nous faire. Yalla na gëj fi té vraiment yalla nako yalla xaré aljana. Di remercier Madame le ministre ak toutes les directions ñi mu andal. Je pense que wax ci du bari jusque ni ñu wax ci communication bi vivant dans un pays pétrolier comme le Gabon, je pense que leadership président de la République tay mo indi li ñew tay. C'est comme si nous vivons dans le pétrole depuis. Et rapport bi commission bi indi avec notre collègue Wardini wax na lepp teunk na lepp donc buñ ko xolé rek lepp ngi ci biir parce que jang nañ ci lu bari pendant ces 15 jours. Madame la ministre nga gëna dolel direction yi nga yor comme la SAR comme le Sénélec laser ainsi de suite parce que wax jiñ ci wax pendant les 15 jours wax ju am solo liggéey bu am solo lañ fi def donc je pense que communication ni nga ko waxé rek nañ ci gëna dolli gën ci dolli surtout diaspora bi ñu gëna xam lan mo nekk fi parce que am ño xamantene fofu ñoo xam nañ toog 2 ans 3 ans duñ ñibbisi mais xam ñu la moo xew donc baax na aussi ci communication ñu gën ko ci def ñoom ñu gën a xam li fi nekk jërëjëf merci beaucoup. Honorable Oustaz Aliou Sall se prépare. Bismillahi rahmani rahim. Président ñu ngi lay nuyu. ñoo ngi nuyu ministère bi ak ñi mu àndal ñoo ngay sargal secrétaire général bi ñu may ñu tuuti danañ laaj ministre bi ay laaj wante dinañu waxtaan ci suñu biir bi may njëkkee ñu ñaanal wér yow président Idrissa Seck ñaanal kattan yàlla dolli sa kattan ak sa wér
ndax réew mi soxla nañu la. ñoo ngi lay ndokkeel it ndax nit ku jara ndokkeel nga ndax ku am courage nga al asmu ku dogu nga ndax intellectuel bu toll ni yow bu amee bëgg-bëggam ak ambition am ak tëralinam mu xëy teg ko ci suuf ngir jàppale président de la république ak la muy dégg lépp ca la ca topp mu jaral ko ko ndax sowe réew mi bu ëllëgee bu réew mi sowee man nga yëkkati ñëpp dina yëkkati sa loxo ne ci nga bokkoon kon ñu ngi lay ndokkeel ci décision yi nga jël yépp te courage mooy nit mooy homme d'état Sëriñ Tuubaa nee na laysa sujaa lasi yaxmi fawaarisahu waaw courage mooy nit mooy homme d'état yàlla may na la ko may na la it nga mënoon a jiite jullit yi ci sa njàng ci wàllu diine Sëriñ Cheikh nee na Cheikh Ahmad Tidiane nee na balaa réew mee baax nga nekk ci ministère ba jiite ko bu julli jotee nga jiite jàkka ji te loolu yàlla dajale na ko ci yow mën nga ko ñoo ngi lay ndokkeel di ndokkeel bi nag bi ci jiitu ñu waroon ko ci jiital mooy président de la république tànn gi mu ñu wóolu ñun conseil yi tànn ñu ci 17 millions sénégalais ëpp ñu fi man-man ëpp ñu fi dayo ëpp ñu fi xam-xam gënuñu fi juddu dafa am lu mu yaakaar ci ñun ci suñu mat ci suñu dal ci suñu détermination ci ànd ak moom accompagner ko ci mu métti ak mu neex te dana neex na dana métti na dana neex waaye du neex toujours noonu lay demee parce que gor na ku mu àndal bu naqaree nga ànd ak moom rek mu teg ñu ci place boo xam ne def ne ñu xalaatal réew mi jëm-jëmu réew mi ak fan la réew mi jëm ñun conseiller ñu xalaat ci jox nguur gi dogal mu dogal loolu benn honneur gënu ko kawe du weccet wi ñuy am rek ci ay indemnité muy weccet wi moo am solo waaye am honneur bi am solo mooy tànn gi ñu tànn ci réew mi ngir ñu liggéeyal suñu réew bu ñu joxuloon dara sax benn weccet amu ci itam boobu honneur doy na te ñun taalibe yi xam nañu loolu ndax ñun fonctionnaire u l'islam lañu dañuy liggéey guddeeg bëccëg oustaz Alioune Sall ngi nii sëñ Moustapha Mbacké ngi nii amuñu solde suñu bulletin de salaire yombal xiyam la mais du fii kon ñun nañ liggéey di xaar payu ëllëg kon ñun conseil yi am nañu sas nañ gën a sàmm suñu honneur nañ gën a sàmm suñu dignité nañ gën a défendre président ci politique am ndax conseil yi fi nekk ñëpp kilifa lañ kenn ku nekk mbër waadaga ca domaine ba nga nekkoon ñu tànn la indi fii kon boo jógee fii ak li ñu fiy jëlee boo delloo war nga mën a liggéey lu bari ci population bi conseil yi nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax ñoo ngi gërëm it secrétaire général docteur Anta Sané xale bu yaru la waaw xale bu yiw la waaw xale bu xam mag la ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax maa ngi gërëm it bi tey muy directeur général xaw ma ko nag man xaw ma ko wax dëgg yàlla wante Saalum laa dëkk te jooyatuñu courant yi ñu daan jooy ci àll ba maa ngi Dakar nag li ñuy wax min nga Dakar moom laa léegi wante coupure yi fi daan am mu métti loolu amatul xëy na bu coupé 5 minutes wala 10 minutes loolu itam am na solo liggéey nga liggéey bu rafet yaa ngi jàppale président ci politique mais yaa ngi ko jàppale ci liggéey te jàppale bu wóor mooy jox ko résultat population bi gis ko ndax loolu la soxla te yaa ngi koy def xaw ma la mais yàlla na yàlla jàppale bi ci topp ñoo ngi gërëm journaliste yi fii ñëw yépp waxtu ko administration bi wootee rek ñu ñëw teew si
te administration bi président am na amélioration maanaam soppeeku am na ci conseil bi nga fi ñëwee qualité bi soppeeku na respect bi soppeeku na administration bi soppeeku na toppatoo bi soppeeku na yëg bi soppeeku na def nga fi lu bari lu rafet lu baax ndax seede yi bu ñëwee boo seedewul rek da ngaa sot suñ mbokk journaliste yi ñoo ngi leen di gërëm di leen sant ñoo ngi leen di ñaan nag ñoom journaliste yi nañuy jege administration bi ci balaa ñoo organiser ay débat ndax conseil bi dañ leen a tam ci réew mi bañ mel ni ay dëmm lañu conseil économique ACT nangam amuñ fi njëriñ lu nekk du ci journaliste yi de waaye bawkat yi mbëw rek ñoom la ñuy jox micro bi ñuy mbëw rek di yàq di wax rek waaye yéen ñiy organiser débat yi dafa bëri lu leen di ump ci conseil bi bu ngeen jegee administration bi di inviter ay membres ndax ay xale ngi fi intellectuels yu mën a dem ci débat yi parce que population bi umpale nañu lan mooy njëriñul conseil bi ñu bari xamuñu ko léegi xale yi nga xam ne conseiller lañ nag mën a yokku ci débat yi nañ dem ci débat yi journalistes yi inviter leen journalistes yi aussi nañu rechercher ay lan mooy conseil lan lay liggéey fan la ñu toll ci administration bi bu ko defee bu ñu organiser débat bu bawkat bi ñëwee itam ñoom danañ xam lu ñu xam ñu di leen ñaari liñ fiy jëlee ñu di ñu ko tegal ndax seetlu nañ ne wax dëgg yàlla ñu ngi teg wante li arab di wax ka lam ibil basar dafa mel ni benn phrase rek lañ ciy sànni ne conseil économique daje woon nañ tey jeex na loolu du tax nit ñi xam li xew kon ñoom leen ni ñaan yéen ngeen ni ngeen di ñëwee ngeen di ñu ko tegalee te gëstu conseil bi ndax bu ngeen organiser débat ngeen am ci xam-xam bu yaatu ñoom leen di ñaan loolu bi ci des ñoo ngi maa ngi laaj ministre bi ay laaj waaye nag bi ci jiitu di ko wax ni population bi nag ci pétrole ak gaz lii may wax ñun ñi nga xam ne ci daara yi la ñu nekk dëkk ci penc bi ak nit ñi di añandoog ñoom di reeranoon ñoom xam ngeen li nit ñi di xaar ci pétrole mooy ceeb bu yomb diwlin bu yomb gaz bu yomb courant bu yomb loolu rek la Sénégal yi di xaar moom loolu leen andi mu loolu rek dañuy jàpp ne pétrole ak gaz amu fi njëriñ kon lu ngeen di tëral ngir pétrole ak gaz ak budget bi bàyyi leen ci xel lu wàññi denrées alimentaires yi loolu rek moo mën a dalal nit ñi bu loolu amee rek ñëpp dal waaye projet yi ñu mën a tëral te loolu wàññeekuwul coow du jeex coow li day continuer loolu ngeen bàyyi ko xel bi ci des maa ngi laaj waaw bu ñu ko mën a dégg rek ñu dégg bi ci des maa ngi laaj ministre bi Sénégal bu ñu duggee ci jëfandikoo pétrole bi mooy exploité ko ndax dañuy dugg ci OPEC nekk membre ci OPEC wala duñ ci dugg ndax am na réew yu bokkul am réewu pétrole yu bokkul ci OPEC ndax buñ ci duggee lan mooy suñu avantage ci OPEC wala buñ ci duggul lan lañ ciy ñàkk ci comme avantage bi ci topp ci laaj mooy ndax marché pétrole bi communauté européenne lañ ak gaz communauté européenne le Sénégal di liggéey jëflanteel wala France direct la ñuy jëflanteel ñaar ñooñu buñ leen bu fekkee France direct la ndax jëf boole ànd ak communauté européenne bi moo ëppoon ci ñu njëriñ wala ànd ak France rek moo ëppoon ci ñu njëriñ loolu aussi maa ngi koy laaj beneen bi ci topp mooy lan ngeen tëral pour gaz bi mën a dem ca dëkk ya gën a sori ca Sénégal ba ca Fongolimbi bi ci àll bi ndax
déforestière bi yàq na munaax bi maanaam yàq na climat bi te dara mënu ko defar lu bay këriñ bi ñuy dagg ak bois yi ñuy dagg te loolu tànk demuñu ba réew mi yëpp di jëfandikoo gaz kenn mënu ko fay jëlee te gaz bi kon ndax bàyyi ngeen xel gaz bi yomb lool ba baykat ba ca àll ba ak sàmmkat ba di ko am amin bu yomb comme ni ko waa Ndakaaru di amee wala mu gën a yomb ca kaw ga yooyu ndax bàyyi ngeen ko xel ci li ngeen di tërale ci wàllu programmation beneen bi mooy ndax bu mujj bi bàyyi ngeen xel sécurité bi war a am ci gaz bu ñëwee ñu di ko exploiter ci biir réew mi ak néegu ñax yi ak dëkkuwaay ni mu mel ci suñ jamono léegi bi accident yi bari na lool loolu laa amoon ci li may laaj yal na yàlla barkeel Sénégal. Honorable Abdoulaziz Ndiaye, numéro 2, se prépare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. xam naa maa ngi jël sama nuyoo teg ko ci nuyoo ñi ma jiitu jël samay remerciement teg ko ci seen yos ndax bañ a guddal ndax bañ a topp aada ci suñu recommandation yi daf ci am bu nu yitteel lool mooy campagne d'information damay bañ ni ñu nit ñu umpulee ko gaz beeg pétrole bi ndax nit ñi umpule nañ ñu bu fekkee nit ñi umpulee nag amuñu information ci gaz beeg pétrole bi dañ koy umpule moom it te su boobaa bët bi ñuy xool bët boobu la ñuy xool gaz beeg pétrole bi wala ñu koy exploiter ku mel ni man fi ne damaa defee ne bu gaz bi tàmbalee daara yépp soqali ko man loolu laa yaakaar pour man damaa defee ne bu gaz bi ñëwee rek benn dong dootul nekk ci mbedd mi su ma amul information bu ma sëkk nag foofu lay toog di xaar rek su ñëwut rek ma ne kon nangama tax ñëwut te nit ñi bu lay gis ngay dugg fenn di génn te ñu umpule la ñoom ñooy kër ya loo fay wut yaa leen di informer bañ xam lan la loo ko mooy rek lañ jàpp rek la ñu jàpp fii ci conseil économique ba nu yóbboo Mbuur doon na wax ñun ñooy ñan ba nu toog ci mel ni léegi mandat jeex na mandat di bëgg a jeexaat ba léegi ni nit ñaa ngi naan yéenay ñan ba léegi nit ñaa ngi naan yéenay ñan léegi nag nun nooy ñan loolu yëf yi dama yaakaar ne su fekkoon bind bi mokk na ba ñu nekk ay ambassadeur fa ñu nekk ginnaaw tudd nañ ci social sunu doxalin yépp social jombul nit ñi duñ wax yéenay ñan bu loolu amul nag ba fii nu toog ni nit ñaa ngi naan yéenay ñan te mandat jeex na noo ngi ci mandat mi nga bëgg a jeex waaye léegi nun nooy ñan loolu daal ab laaj la kon suñu recommandation bii nga xam ne junj nañ ko jar naa yaatal lool ba ñu xam pétrole be gaz bi mooy lan dolli ca xam ñun ñooy ñan ndax nun kat ruq suñu nekk dafa xaw a ruqe te it ñëw réunion taal sa oto génn dem ñëwaat réunion taal sa oto génn dem du tax nun ñu xam nun ñooy ñan su boobaa kon lay tax nit ñi xam ne ñun ñooy ñan xanaa jomb lii bu ñu ko tegee ci loxoy président yàlla na la yàlla yokk wér mu ñu ànd ñun ñëpp nañ ko daan defe dem teg ko ci loxol président mële su ko doxalee su ci nit ñi gisee seen bopp léegi te duutuñu wax yéenay ñan ngeen baal ma ci guddal gi ndax jataay yu mel nii boo joxee koo xam ne wax lay liggéeyee mën naa nekk di wax rek jëmale tisbaar ak takkusaan te mën naa am la muy wax du saf xorom du neex du àgg ci xol yi yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara in uridu illa al islaha ma tatatu
wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur Sadia Fati se prépare. Assalamu alaikum. maa ngi nuyu ñi fi toog ñëpp wax ci ginnaaw oustaz moom day xaw a metti président ñu ngi lay ñaanal wér bu baax di gërëm conseil yëpp yi nga xam ne nii fekke woon nañu jotaay yi passé mooy section bi ñuy génn nii président yàgg naa ci conseil bi mais section yi passé nu mu doxee musuma gis liggéey bu demee nii comme yi passé nii ñu lay félicité bu baax a baax a baax a baax di félicité aussi docteur Anta Sané EG parce que taxawaay bi mu am ci conseil bii nii vraiment nga jàppale ko ci ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di la sant yàgg nañ fi mais taxawaay bi moom vraiment raar na trop parce que ñu bari manqué wuñu ci section yi passé ñu félicité aussi conseil yi nga xam ne ñu ngi doon ñëw guddeeg bëccëg man dama am benn question rek boo xam ne nii madame la ministre di gërëm aussi directeur SAR xamal nañu lu bari ci pétrole gaz mais nag dañu am benn tiit dama xaw a tiit ci pétrole et gaz bi parce que li ñu fi jot a xam ci section bi passé ak li ñuy wax dañ ci xaw a am ak tiit tuuti mooy may laaj madame la ministre parce que dañu wax ne sunu mbànd yi nga xam ne nii pétrole baa nga fa 25 ans 30 ans lay def maximum ñu yaakaaroon ne nag comme ni oustaz wax Sénégal bu ñu nee pétrole gaz rek naat na ndax 25 ans yooyu ñu wax ne la mbànd yi di def wala 30 ans am ngeen yeneen i pexe ba li nga xam ne moo dal Côte d'Ivoire ak feneen Gabon ak feneen bañ a dal Sénégal ñu jël yëpp teg ko ci pétrole bi ak gaz bi ba mbànd yi jeex ñuy amaat yeneen problème merci beaucoup jërëjëf. Honorable Aïssatou Aya Ndiaye se prépare. Merci, Monsieur le Président, Madame la Secrétaire Générale, Madame la Ministre et ses collaborateurs. À mon tour, je m'associe aux félicitations adressées à votre endroit et vous remercie infiniment. D'abord, je voudrais commencer par féliciter le rapporteur et l'ensemble de l'équipe qui a travaillé sur ce document vraiment très bien élaboré, qui nous a aidé à mieux comprendre. Parce que dans les débats, nous avons porté l'attention à un certain moment qu'il y avait un document semblable qui a été produit ici en 2017. Mais je crois que le document de David de 2017 et celui-là, il y a quand même une différence et qui nous permettent d'enrichir en tout cas les connaissances. Merci beaucoup pour ce qui a été fait. Madame la ministre, je voudrais vous remercier l'État du Sénégal pour les efforts qui ont été consentis au niveau de certaines industries dont la SAR. Nous avons appris beaucoup de difficultés à un certain moment donné, mais quand nous avons été là-bas, vraiment nous avons été particulièrement séduits par les travailleurs, par vraiment ce qui se fait là-bas, surtout en termes de sécurité. Nous avons trouvé un personnel très sérieux dans ce qu'il fait, un personnel qui est très regardant en matière de sécurité. Et nous souhaitons que cette sécurité-là accompagne l'ensemble vraiment des productions qui devront être faites au niveau de ressources pétrolières. Moi, j'interviens surtout par rapport à une recommandation qui est formulée ici, je l'ai dit dans les auditions, c'est par rapport au suivi des recommandations du Conseil économique. Vous l'avez bien mentionné, Madame Ahmed Fall Mbaké est revenue là-dessus. Honorable Oustaz Aliou Sall a un peu abordé la question. Madame Aminata Sall Mbaké parle de remettre le document des conseils, les avis du Conseil au public. Je ne pense pas que dans les dispositions des règlements intérieurs cela soit permis. Mais Monsieur le Président, nous voudrons solliciter votre engagement à nous permettre vraiment d'échanger avec le gouvernement, Madame le ministre également là, par rapport à ces avis-là. En bas de page, on a bien mentionné les différents avis produits à cet événement-là.
portant vraiment le rôle d'alerte du Conseil économique par rapport à ce qu'il doit faire, son rôle et sa mission. Tout est enchaîné dans ces avis-là de 2016, je crois, de 2017 et de 2019, portant vraiment sur les questions liées à la place et rôle dans la société de différents démembrements de l'État. Ça, vraiment, je pense que ça peut se faire. Connaissant le pragmatisme du président de la République, nul doute qu'une telle rencontre permettra d'évaluer l'ensemble de tout ce qui a été fait ici pour vraiment au bénéfice exclusif de ce pays-là. Ça, vraiment, je pense que ça peut se faire parce que très souvent, les rapports du Conseil économique sont donnés solennellement en présence des conseillers. Bon, ça peut servir de prétexte pour savoir un peu ce qui va être la suite de toutes ces recommandations. Je termine, Madame le ministre, par rapport à une question qui me préoccupe en tant que pharmacien. Dans 3 mois, les pharmaciens de l'Afrique tout entière vont se retrouver au Sénégal et il sera beaucoup question de souveraineté pharmaceutique. Alors, nous avons l'habitude chaque année de nous retrouver à Paris pour parler de Pharmagora et on parle de beaucoup de choses avec les industriels européens, mais qui ne viennent jamais ici. Cette fois-ci, depuis 2 ans, il y a une prise de conscience qui est en train de faire au sein de la corporation pour voir un peu comment nous, à partir d'un pays comme le Sénégal, démocratique, qui accueille tout le monde, on peut être la porte d'entrée de la réflexion par rapport à cette question de souveraineté pharmaceutique. Dès demain, dans 2 jours, je crois, en tant que membre d'une corporation de médecine traditionnelle, la pharmacopée traditionnelle Prometra, des acteurs de la pharmacopée traditionnelle se retrouvent assis à Dakar également pour parler de ces questions-là. Aujourd'hui, il est beaucoup question de vraiment retrouver notre souveraineté par rapport à ces questions centrales. Alors, moi, je voudrais savoir un peu par rapport à votre département, quelle est la part que vous réservez à l'industrie pharmaceutique d'une façon générale? Parce que notre visite au niveau de l'APROSI nous a permis de découvrir un certain nombre d'opportunités. Moi, j'ai juste eu la chance de visiter avec les collègues Sodifarm. Sodifarm, c'est juste une usine qui importe et qui fait la distribution pharmaceutique. Mais les pharmaciens veulent aller au-delà. Nous sommes de la promotion de 98. Dans notre promotion, il y a au moins 10 aujourd'hui que je connais personnellement qui ont une option industrie et qui sont en train de travailler au Canada. En tout cas, tous les jeunes Sénégalais qui font option industrie, une fois leur thèse finie, quand ils entrent au Canada, ils ne reviennent plus. On les utilise dans les industries là. N'est-il pas temps maintenant vraiment de donner une opportunité à ces jeunes Sénégalais-là, à partir de Dakar ici, pour nous permettre vraiment de faciliter en tout cas la création de la souveraineté pharmaceutique d'une façon générale. Merci beaucoup. Honorable Ndeye Seynabou Ndour se prépare.